ngeen jëf mbokk yi ñoomaat mbégte rek di àddu sunu kàddu di leen nuyu di leen jaajëfal di leen ndokkale di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm comme ni ñu ko baaxoo defee rek fii ci Baba Garage TV tey ñu dikkaat nekkaat ak le maire de la commune de Baba Garage monsieur Modou Ndiaye yéen ñi seetaan ci Baba Garage TV yéen ñëpp xam ngeen ni jamono yi weesu yëpp ñooy nekkoon ci ay élections yu am solo. di élection municipale ginnaaw bi population Baba Garage yëpp feddaliwaat seen kóllëre jëmale ko ci nga xam ne si la mooy la maire tey moom leen bëgg a defal benn entretien waxtaan ak moom mu ñaax population yi waxtaan ak population yi remercier leen kon dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee yéen ñi seetaan à travers Baba Garage TV bu leen di fàtte di abonné di bës cloche de notification bi pour suñuy vidéo du leen raw comme monsieur le maire dañ lay bàyyi rek nga nuyoo. jërëjëf sëñ Mbaye ñu ngi lay sant di la gërëm di la dalal di la delloo nuyoo bi comme ni nga ko waxee ñu ngi soog a génne ci élection municipale du 23 janvier 2022 yàlla defal nañ ci ndam alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ndam boobu nag ñu ngi koy delloo askan bi ndax seen xeex la woon seen bataille la woon bu ñu ko amee seen takkute moo tax ñu am ko kon daal ci ndorteel kàddu yi ñu ngi jaajëfal askan bi yëpp moo xam jigéen góor mag ak ndaw moo xam kilifa diine yeeg yëpp kenn desul ñu ngi leen di jaajëfal ñooñu ñëpp daal xam ni seen takkutaay dara gis nañ ko moo tax yàlla def lii mu def ba li ñu yoroon ñu delloo ñu ko. jërëjëf yaakaar naa li mu wax leer na nuyu na population bi aussi sant na. tey bu ñu bëggoon xam campagne yi élection yi nan la ko maire dunde ci mettit beeg pression yeeg population yi ñi bëgg a takk buum sa baat ak yooyu yëpp bu ñu bëggoon wax xam nan la ko maire dunde lan lañ ci mën a indil. waaw jërëjëf ni nga ko waxee campagne ren bi je crois que au niveau national campagne bu fi mësul am la ñu mën a wax. ci wàllu pression ci wàllu engagement population yi ci wàllu détermination population yi ensuite ci wàllu aussi xëccoo bi parce que aussi bari ñu taxaw kenn ku nekk soxla donc ni ma koy tënk daal campagne ren bi campagne boo xam ne bon je crois que au niveau national mosu fi am ndax it nit ñi jaraloon na leen lu nekk nag coow li bari na wax ci bari na bon xëccoo bi aussi xawoon na tar. mais je dis alhamdulilah parce que it lu mu ci mën a demee ñun on avait quand même la tête tranquille parce que bu fekkee yàlla daf la dimbali nga jiite gox mandat ba mu jeex li nga waroon a def mu néew ma def nga lépp mais li ci ëpp def nga ko li nga waroon seq ak askan bi lu nga waroon seq ak ñoom lu ci bëri seq nga ak ñoom ah seen jàmbat di sa jàmbat seen coono di sa coono nga nekk ak ñoom jege leen je crois que lu mu metti lu coow lu bëri. da ngay am la tête tranquille sa xel day dal moo tax durant toute la campagne awma benn yoon boo xam sentir naa ni bon mën na demee ne nu du nii mu demee woon rek parce que it li war a am rek kay am ko am ndax it bon seq nañ ko bon yàlla dimbal nañu bu dee wàllu bilan yaa ma alhamdulilah parce que it fii wax daal si campagne bi fépp foo xam ni taxaw nañ fi ci juróom-ñaar fukki penc yi nga xam ne moo nekk Baba Garage 50 villages ak 20 hameaux yi mën nañu joxe ni lii moo ko fa def déjà loolu bon. am na lu mu mën a lu muy tekki leneen si des aussi suñu relation population yi fexe nañ ba mu nekk relation am bon des relations huilées bon seen naqar moo doon suñu naqar seen bëgg-bëgg moo doon suñu bëgg-bëgg ci jaxasoo woon na nag ñoom daal soriwul leen woon suñu askan ni ñu ko faral di waxee maire nag boo xam ne am nga bilan soriwoo sa askan boo jëmee ci élection campagne bi lu mu jax-jax it bon amul lenn loo ci tiitan xamul na ni nii lay demee donc santaat yàlla rek suñu borom. xam ni nii la mënoon demee. jërëjëf yaakaar naa wax na lu am solo boo defee ay réalisation ànd ak say mbokk yaakaar naa campagne mën na bañ a compliqué donte metti woon na ñu gisoon ni élection spéciale la woon ndax gis nañ ni dëkk bi feesoon na même Sénégal yépp la parce que ñi daawul voté sax voté nan ndax ñii nii dañuy tànnaat ki nga xam ne si la moo nu doyoon suñu localité ñii nii dañ ko fay jëlee yow ginnaaw bi ñu la tànnee lan la def. ginnaaw bi nga nekkee sa mandat jeex ñu tànnaat la tegaat la ci boppu askan wi ndax loolu am na lu mu la def.
waaw c'est vrai bon parce que mooy fàttali maa ngi dugg sama 3e mandat. ne woon naa président communauté rurale bon en 2009 2014 aussi mu ñëw nekk le premier maire de la commune de Baba Garage donc 2014 ba léegi mën naa fi nekk entre temps aussi bon am naa fi beneen élection bon au conseil des collectivités territoriales ñu ma jàll ci nekk membre du haut conseil des collectivités territoriales 2014 bi aussi 2022 ñëw aussi ma rànguwaat bon falaat ma loolu effet bi muy def ci man bon effet de satisfaction lay def ci man bon dafay wane rek sama askan li ci ëpp doy la gun ci man moo tax ñu firndeelaat ko ci ni ñu ko defee moo rafet parce que képp koo xam ni dëkk nga ci dëkk bi ci bëgg lu baax je crois que sa mobilisation bon amu ci nattable moo xam ni nekk Dakar chauffeur yi nekk Touba moo xam kilifa diine yi nga xam ni ngi nekk ci gox bi imam yi tout ak jeunes yi bon dañu mobiliser wu en masse bon delloo ñu ko loolu nag li muy def ci moom ñun moo di bon sas la day yëg ni dañu am sas bi mooy lan li nga xam ne dañ ko defoon ba tax ñu mobiliser waat boole leen lépp ba delloo ñu ko loolu mooy sas bi bu ko defee nag sentiment de satisfaction lay doon mbégte lay doon ci ñun mais mbégte bi nag ci wetam dafay am loo xam ni sas la comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi sas bi nag mooy lii nit ñi yaakaar ba tax ñu joxaat ñu loolu aussi waruñu ko caaxaane kon nag ñun dañu war a am taxawaay bu bees boo xam ne ñun daan def benn ñu fexe koo def ñett def ko ñeent double daal gën a góorgóorlu bu baax a baax ba nit ñi xam li taxaw ñu teg ñu fii bon duñ ci am benn déception donc sentiment de satisfaction lu mbégte la mais aussi soññee la te incha allah lépp loo xam ni dañ ko daan def benn ñaar dañ fexe def ko juróom def ko fukk jéego bu ñu daan dox daal dañ ko yokk li ñu seqoon ak nit ñi aussi dañ ko jéem a gën a rafetal. loolu lu am solo la comme ni nga ko waxee mais ñu gis ni fi nga xam mooy biir commune biir Baba Garage centre. ñu gis ni bureau yëpp yaa fa gagné fan nga jaar gaa yi. non loolu xam nga ñun ñëpp ñetti candidat yi ne woon fii yëpp biir Baba Garage leen dëkk donc ñu neen la xamante nañu kenn ku ne si li nga séq askan bi rek loolu la askan bi delloo donc amul secret ñun ñëpp Baba Garage leen dëkk kenn ku ne li nga séq askan bi rek moom la askan bi delloo kon bu fekkee ni juróom bureau yi nekk biir Baba Garage yëpp dama ko gagné bon damay jàpp ni askan bi ñoo jugé ci ñetti candidat yi nga xam ñoo dëkk biir Baba Garage kenn ku ne li nga méritoo la delloo daal kon ñoom dañ ma delloo loo xam ni bon xañ na jàpp ni moom laa leen lebaloon mais nag dama ci sukkandiku si delloowaat leen jukkal ñoom di leen santaat di leen gërëm bon xam ni lu ma seqoon ak ñoom aussi war naa ko yokk daal xam ni bàyyi nañ ma xel parce que bàyyi ma xel moo tax juróom bureau yëpp ma gañe ko bu ko defee man nag dama wëlbatiku war leen bàyyiwaat xel comme ni ma ko daan defee. ginnaaw bi ñu waxee ci élection yi jeex nga gagné vraiment ci victoire bu rafet amul coow amul xulo projet yi foog ñu wax ci yi lay xaar fii ak ci mandat yi ak projet yi. non projet yi bon je crois que comme ni ma ko waxee ci sama biir wax bon sas bi mi ngi soog a démarré donc am na fu ñu jëm ci mandat projet bi ñu nekk mooy fexe ba projet yi comme ni nga ko waxee ñu yokk suñu jéego bon surtout ci wàllu électrification rurale bi. courant bi fi mu toll ku amul courant bëgg nga courant et puis c'est normal mais li am solo côté boobu aussi fii may wax yow am na juróom-ñaari dëkk yoo xam ni ils sont en projet ñu ngi leen di électrifier mais je crois que aussi sama objectif moo di d'ici à la fin de mon mandat que ñu am électricité à 100%. comme ni ñu ko amee ci ndox. comme ni ñu ko amee ci ndox. bon wàllu financement aussi bon pour le moment ñu ngi ciy dox ay jéego yu baax a baax bon biir campagne bi yëpp ñu ngi jot ay financement jëmale ko ci jigéen ci financement yi aussi dafay continuer mu dee wàllu xëyum ndaw ñu aussi déjà am na lu ñu ci démarré woon mais fi mu toll am naa aussi dañ koy wéyal daal bon wàllu assainissement bi aussi environnement bi aussi bon je crois que dañ mettre l'accent sur ci loolu jéem a xool nu ñu koy xóotale bu dee projet activité génératrice de revenu lu mel ni maraîchage ba yooyu si on est déjà en contact avec partenaires yu bëri bon on a des projets en vue yoo xam je crois que bu ñu ko réaliser yooyu yëpp mën na suqali gox bi daal donc li leer ba leer daal mooy suñu priorité mooy électrification rurale bi bu mu paree aussi xëyu ndaw ñi aussi déjà am nañ ci ay acquis mais dañ ko gën a yokk gën ko yaatal
bon jigéen ñi aussi seen financement yi franchement dañ ci gën a taxaw infrastructure yi aussi am na yoo xam aussi je crois que am nañ ko lu mel ni jëm ci école lu mel ni jëm ci centre de santé bon boo xam ni bon ñu ngi koy waay am nañ autorisation pratiquement ba noppi donc à la place du poste de santé on va vers la création d'un centre de santé loolu si ci projet phare yi la bokk bon lycée bi ñu yor aussi nga xam ñu koy sut aussi dañ ko jéem a consolider jéem a améliorer les conditions d'accueil yooyu daal c'est des projets phares yoo xam ni bon am nañ ko ci suñ deuxième mandat bi buy góorgóorlu daal ba am électrification surtout à 100% jàpp nañ ni bon dina atteindre suñu objectif li ci des nag c'est des projets annexes yoo xam ne aussi dañ ci bàyyi xel muy jeunesse bi emploi bi infrastructure yi ensuite financement des femmes bon yooyu yëpp dañ ko def bon appui kii aussi moulin à mil aussi démarré woon nañu des appuis en moulin à mil aux femmes loolu aussi dinañ ko accentuer gën ko yokk déjà rek la veille des élections am na lu ñu ci jotoon donc am naa yaakaar ni bon éclairage public aussi je crois que am na ci dëkk yoo xam ne war nañu densifier seen éclairage public donc on a tout ça en tête je crois que avec suñu partenaires yi bon le premier l'État ensuite mel ni PACASEN je crois que en 2022 aussi dafay entrer en vigueur donc il y a des projets yoo xam ne c'est lié ci loolu dañ ko war def dans le cadre du PACASEN yooyu yëpp dañ koy def dans le cadre aussi de nos relations de la coopération décentralisée aussi on a des projets en vue yoo xam ne aussi dañ ko def donc en gros daal li mu bëgg a wax moo di bon am na yaakaar ni bon bu ñu falee pour liggéey moo tax jàpp naa ne li ñu waroon def li ñu daan def benn dañ ko jéem a def ñaar waaw pour satisfaire les populations. jërëjëf yaakaar naa loolu wax nga ko ci wàllu li jëm ci projet yi nga dëgmal ci mandat bi population yi feddliwaat sa kóllëre ci yow mais nag mu am benn point essentiel boo xam ne souvent population yëpp moom la ñuy faral di wax muy wàllu tali bi ñu ni nag comme population yi joxaat na la confiance bi jéego yi ngi doon ci def ñu ne nag ñoom dañoo bëgg nga gën a accélérer jéego yi bu ko defee ndax tali bi nag nekk na loo xam ne moom moo ñu gën a bloqué ci wàllu wi ndax bu ñu ko amoon tey yaakaar naa macha allah daal ndax comme ku am ndox am courant am wàllu machine am lépp am école am lycée leen rek moo la dese muy tali bi ndax sa projet tey jooyal nga ko jëmale ko ci fexe ba tali bi ñëw fii ci comme ci Baba Garage. waaw balaa loolu kii sax bon maa ngi doon bala ma ñëw ci tali bi am na lu ma fàttoon lu am solo parce que avec l'avènement de Macky Sall bon on sait que nit ñi fi mu toll ñu ngi jot ay bourses sociales bourses yooyu aussi dafay indi ay jafe-jafe ci ñu ko nit ñi def ba jot ci di nga dem Ngaay di nga dem Bambey di nga dem Ndande et cetera léeg-léeg nit ñi dem ba Thiès léegi bon on est en train de discuter pour xool ñu def ba am benn ubbi fi benn poste service poste. bon déjà bon avancé woon nañ ci avec les autorités yi nga xam ñoo yor wàllu woowu ñu def ba créer benn poste Baba Garage mu am bureau nga xam ne au moins ñi daan ñi jël seen kii ak yooyu yenn courrier yi bon yenn envoi yi ak surtout bourse sociale dootuñu am jafe-jafe loolu si bokk na suñu projet de démarrer dañ ko je crois que suñu mandat bi dañ ko jéem a accélérer ba ñu am ko donc wàllu tali bi moom mooy Baba Garage moom fi mu toll ko tudd ku ko wax ci waxu tali dafay mel ni sa wax des na loolu aussi je crois que am na avancée significative yu ci am que mu nekk axe Bambey Baba Garage Touba Toul que mu nekk l'axe Bambey Baba Garage Ngaye Mékhé donc bu ci nekk am na ay avancées mais je crois que comparé nañ élection yi man de su ma xalaat incha allah noonu laay def à partir bu ñu installé rek semaine bi ci jëkk dinaa sol suma daal fu ma soon dugg dinaa fa dugg bu dee AGEROUTE bu dee ministère fu mu mën a doon fu dinaa fa dugg ñi ma war a waxal aussi dinaa waxal ak ñoom pour que le plus rapidement possible ñu démarrer liggéey bi parce que nag jot na bon engins yi ñi ngi ngaay positionné wu di xaar bon dinaa dem xool ba xam lan moo leen téye ak lu ñuy xaar bon bu dee marché bi nga xam ni attribué nañ ko ba noppi bon muy Bambey Baba Garage Touba Toul loolu aussi quoi que dinañ dem ci autorité yi nga xam ñoom ñoo yor liggéey bi laaj leen fu mu toll ñu soññ leen en tout cas daal li ma mën a wax ci tali bi daal mooy juste après notre installation amuñu beneen programme muy toppatoo tali bi pour ñu démarrer ko nu mu gën a gaawee ndax it yàgg na ci je crois que li ci ëppoon solo def nañ ko. ñuy gis benn image buy wër Facebook yi wër réseaux sociaux yi ci benn école boo xam ni dañ ko defar ba commencé waaye ñu gis ni dañoo def ay sàkket ci kaw tey
ñu bëggoon xam lan mooy explication boobu parce que nit ñi liñ ci wax bari na te kenn amagu ci exactement lu la leer tey muy école bi nekk diggante Xëy Njaay ak kew rek yooyu lan nga ci mën a indil comme leeral ci image boobu vidéo bi di wër réseaux sociaux yi. waaw loolu bon mbay c'est très simple ñi koy defar di ko envoyé bon xam na li ci xew mais xañ na dañu am beneen intention mais li leer ba leer moo di depuis 15 ans man personnellement maa ngi daw ci école boobu pour ñu créer école côté boobu zone boobu mais nag ña fa dëkk mosuñu nangu ñu créer fa école bi ñu demee xañ na ba seen ñu waxtaanee ba seen xel dellu si ñoom ñoo ñëw fii ci man ni ma léegi dañu bëgg école jeunes yi surtout voilà bu ngeen bëggee école de dafa am lu laaj léegi da ngeen di recenser élèves yi bu ma amee nombre boo xam mën naa ci sukkandiku pour ñu créer l'école ma def les démarches nécessaires avec les autorités techniques administratives bon ñoom aussi bi ñu ko defee bon ba jox ma liste bi man dama leen a jël ànd ak ñoom dem inspection dem plaider pour l'ouverture pour la création de cette école bon heure bi ñu ko def nag moo xaw a doy waar ndax fin octobre pratiquement lañ ko def bi ñu demee aussi IEF aussi am benn esprit d'ouverture et de compréhension accepter nu école bi ñu ko accepter nag bon y avait pas de ressources affectées pour la construction de l'école ci loolu la ñu ouvrir à des partenaires mu jàppale ñu bon bi ñu jàppale aussi on a démarré la construction bi ñu ko démarré àggul ñu affecté ñu un enseignant l'enseignant bi mu ñëwee bon fekk na classe bi àggul pareegul mu ni man bon mënuma ñëw toog bàyyil ma débrouiller wu avec les moyens du bord en attendant qu'on termine la classe man ko loolu baax na rafet na parce que un enseignant quoi farce mooy dafay war a mën a adapté wu à des situations donc comme yow boo ma proposé loolu dama lay remercier ni ko nag mën nga démarrer en attendant on termine les travaux c'est dans ce contexte que l'enseignant a démarré bon comme ni ma ko waxee ci biir waxtaan wi fin octobre bon pratiquement on est en fin de gestion budgétaire te ce n'était pas prévu donc à part li ñu partenaire bi appuyé woon amuñu leneen donc on a pris le contact d'un entrepreneur dénk ko liggéey mu àggal pour ñu àggale ko maintenant les travaux sont en cours mais travaux yoo xam ñu ngi nekk en cours boo ko bëgg utiliser c'est normal que quand même mu nekk yenn conditions yi école bu àggul la jàngalekat bi moo ne moom mën na ciy jàngale noonu li leer ba leer moo di tabax nañ ko ba mu raser yooyu ngay wax ci kaw bon peut-être c'était provisoire mais tool yi ñëw na IPN yi ñëw na mi ngi ci menuisier bi ñu koy defar pour monter ko donc ña fa dem di photo xam nañ la fa nekk intention bi ñu tamit xam nañ ko mais li leer ba leer daal c'est une classe en cours de construction qu'on a démarré tardivement. Il n'y avait pas de possibilité budgétaire, on était en fin d'année de gestion budgétaire. Bon, le nouveau budget n'est pas encore voté avec les élections. Donc, loolu mooy suñu contrainte yi nga xam ni moo tax classe bi xaw a yeex mais li nga xam mooy essentiel ma nga fa tabax nañ ko ba mu raser toit bi IPN yi mi ngi foofu tool yi mi ngi foofu mi ngi ci menuisier bi mu war ko defar. Donc entre temps nag bon ku dem ni da ngay photo aussi bon la nga fekk rek nga fay fekk. mais li leer ba leer moo di bon yéex nañ ko démarrer. foto nañ sax ba ci toogaayu xale yi. waaw yéex nañ ko démarrer bon table banc aussi ça fait 5 ans on n'a pas commandé des table banc bon je crois que ci budget bu bees bi aussi inscrire nañ ci un fonds pour commander des table banc mais comme budget bi c'est pas encore exécutoire aussi mënuñu ko. mais nit ki aussi lu mënul du ko def. ñi koy defal ko gën a xam. te it bon dama ci profité di wax ni école bi ñu koy tabax bon bi ñu waxee nañ leen gas ndox dafa sori ndox bi ñu waxee nañ leen gas tuyau yi ndox mi bon kenn nangul gas finalement ñun ñoo mujj fay presque 300 et quelques mille pour yóbbu fa ndox yan gas ba sax dañ ko fay tuyau yi. waaw bi ñu talloo ci sëkk aussi la même chose dañu fay sëkk bi donc ñooñu ñi koy def am nañ beneen intention. contexte bi la on les comprend. ils sont dans leur rôle. donc loolu la daal parce que nag ñi koy photo kenn ku ci ne boo demee am na ci këram lu gën a métti loolu ci photo ko. waaw loolu laa leen jox comme réponse waaw booy dugal da ngay dugal loo xam ni réellement noonu la demee wala boo ko dugalee ba noppi nga boole ci explication yi nga xam ni moo ci war a ànd. mais boo dugalee rek noppi. ka ca àll bu du xam lan moo xew. moo tax leeral bi am ci solo. du xam lan moo xew mais li leer ba leer moo di ci résumé daal heure bi ñu ko def accepté ko ci depuis 15 ans ñuy daw ci loolu. xaw na yéex octobre école tijji
on nous affecte un enseignant bi aussi dama koy sant gërëm parce que aussi un enseignant bon sa force c'est son pouvoir de s'adapter jéem a adapté moom moo proposé ni mën na démarrer dans ces conditions ñun ko tant mieux parce que man jàngalekat laa comme moom donc loolu la daal bon entre temps sax même le directeur de codec bi bon ñu ngi doon xool man ak moom nu ñu récupérer ay table banc carcasse defaraat ko installé ko en attendant ñu commandant yu bees yooyu yëpp ñu ngi ci quoi mais nit ki moom li ko tax a jóg bon da nga koy comprendre ak contexte bi ñu nekk bon mais nag man yooyu ça ne me dérange pas li leer ba leer moo di am nañu yéene defar ko ñi ngi ci bon incha allah bu àgg dina àgg te nag dama koy ñaan bu àggee ba mel ni mu war a àgg na am ñooñu ci def loolu nañu osé waat ñëw photo ko dugalaat ko waaw publier waat ko et je sais que duñ ko def sax ndax leen sax yéene wax waaw ndax it man yàgg na ma tabax ay salle de classe ci mosuma gis kenn photo ko dugal ko am na yeneen yuñ tabax ci réew mi ay infrastructure am solo mais doxaguma ma gis ko dugal donc ils sont dans leur rôle c'est l'opposition il faut les comprendre. Absolument merci beaucoup yaakaar naa pour question boobu leer na nañ yéen ñi gisoon image boobu loolu rek la woon li ci maire indi leer na doy na sëkk lan ngay terminer parce que li amoon ci waxtu nag léegi mu jeex te l'essentiel mooy nuyu nga population wax nga ak population yi lan ngay ñaax population bi surtout la jeunesse pour nga ànd ak voilà. merci beaucoup man li ma leen di ñaax di ko tëjee moo di bon élection campagne jeex na li des mooy liggéey. ñu xam ni Baba Garage ñoo ko bokk bon réew mi ñoo ko bokk ñu ànd liggéey velléité d'opposition yëpp ñu teg ko de côté parce que nag bon après tout Baba Garage moo nu ñor après tout réew moo nu ñor donc comme ci mën a doon ak foo ci mën a nekk ak posture boo mën a am dama lay tàllal loxo ñu ànd ñu liggéey comme dëkk bi ñoo ko bokk. donc campagne jeex na politique jeex na c'est terminé en tout cas man ci loolu laa nekk ci ku ma déggee ci loolu nga fekk aw ma temps di def yeneen dama ko daan waxee rek wax man kenn du ma ci évaluer. donc wax ji man du ma ko mën a bëri parce que damay wax faral di wax ne ñii wax boo leen toppee ci wax dañ lay yóbbu ci terrain boo xam ni c'est glissant parce que boo demee ba sa mandat jeex du na ana loo fi wax danaa ana loo fi def. donc man bon pare naa ci wax ci damay jublu sama liggéey nag balaa neex nga am ñoo ko àndal donc ñi ma bokkal liggéey bi en premier lieu ñi nga xam ne ay conseils municipaux ñu bokk équipe bi ñu ngi leen di tàllal loxo. ñi nga xam ne ku nekk ay conseil kenn ku nekk fa nga nekk mais ay citoyen lañu ci gox bi kenn ku ne am na loo man ci gox bi ñu ngi lay tàllal loxo nga jàpp ci liggéey bi man daal fi mu toll loolu laay tëjee suma kàddu ci loolu laay woo nit ñi xam ne fii Baba Garage ñoo bokk ndey ak baay bon lii c'est un jeu la woon démocratie bon jeex na c'est terminé population yi atte nañu bon kon am na ci yoo xam ne daanaka jaratu ko daal maa ngi tàllal ñëpp loxo di santaat ñëpp di gërëm ñëpp. rawatina aussi kilifa diine yi comme ni nga ko waxee jàpp nañ ci mbir mi dugal nañ ci seen ñaan ba dara xewu fi daal dara ñaawul donc askan bi je crois que dañuy wax askan bu mat lañ yor ndax xeex amul xuloo amul dara ñaawul te def nañ ñu bëgg a def ci jàmm ak salaam lii nag mooy démocratie yàlla aussi indi dogalam teg ko ci man muy ab yan et non pas ndam. kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi doon seetaan ci Baba Garage TV ñuy jaajëfalaat le maire de la commune de Baba Garage ci disponibilité bi ak waxtaan bu am solo bi seqoon ak moom ñu leen jox dig daje ba yeneen jëmmi jamono di leen ñaanal yàlla sàmm leen yàlla aar leen suturaal leen làq leen fu loxo yàqkat àggul di wax nag bu leen fàtte nag abonné ci seen YouTube bi ndax Baba Garage rek moo ko tax a jóg. boo ko defee ngeen bës cloche de notification bu ko defee benn vidéo dina daw jërë ngeen jëf.